salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk internetu Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi ñu ngi fii nag tey ci ñaxal di màggal goo xam ne ku ne xam na lan mooy taarixam xam naa ne bu ci sëriñ su baax si duggee ñu ngi jàkkaarloog sëñ Fallou Sylla Dramane ak sëñ Mourtada Sylla mi di magam di kilifaam di suñu jëwrin ñu nit di suñu kilifa waaye di suñu sëriñ ñu feggoog moom ñu ngi nuyu sëñ Xaadim mi ci caméra bi di ndokkeel ak a siyaare suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup moom mi ñu fi yebal may ñu opportunité bu toll nii ñu fekk si bis bi yàlla nañ fi yàgg ñëw te yàgg fa fekk kilifa yi ñu ngi nuyu Abdou Mboup moom it ci di chauffeur bu baax ànd ak ñun ñuy fàttali leen ne tey la bisub gaawu di juróom-ñetti fan ci Shawal atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ati gàddaay gi waaye war a tolloog le 29 avril 2023 xam naa dañuy jox sëñ Fallou mu nuyoo bu nuyoo ba noppi ñu jox Cheikh Mouhamadou Mourtada moom it mu nuyoo ñu soog a sóobu ci lef yi incha allah sëñ Fallou salaamaaleykum Khidma 28 ñu ngi lay nuyu di la siyaare. bismillahi rahmaani rahim waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu yéen waa Khidma 28 ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci ñëw gi ngeen ñëw ci ñaxal kër sëñ Muxtaar Mariama Sylla ci xew-xew bu mag muy dikku Sëriñ Tuubaa ginnaaw ba mu jógee ci géej gi ñëw fii ci barab bi am fi fukki fan ak ñaar ñu ngi leen sant te di leen dalal jàmm salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mourtada ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel di la siyaare ci bis bu tedd bi ci micro Khidma 28 asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa rajo bi di Khidma 28 maa ngi leen di delloo nuyoo di leen siyaar di leen teeru di leen tatagal ci bis bi di leen xam ne itam ñoo ngi leen di yaatal rek di leen déglu salaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulilah sëñ Fallou xam naa dañuy bañ a teewaat kàddu gi lu yàgg ñu jox la rek bu dee da ngay ubbil sëñ Mourtada nga ubbil ko ci ay tomb yu wuute rek yu ñu bëgg a waxtaane waaye mënees na ko relancer rek wax ne illay bis bi taarixu barab bu tedd bi ñu nekk mag ñi ko sance woon dëkki ko jéegooy sëriñ bu tedd bi dikk fi muy Cheikhul Khadim yooyu yëpp de façon ramassé ñu laaj ko rek bu ko defee lu ci mat a jukki ñu jukki ko la ci war a topp ca ñu jox la kon nga ubbil sëriñ Mourtada bu ko defee luñ ci war a relancer rek ñu def ko incha allah. jërëjëf jawrin bis bi de bis la bu am solo ba xam ne histoire yoonu murit xam nañu ko Sénégal itam xam na bis bi ndax bis bi mooy bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jógee ci géej gi ci tukkeem boobu nga xam ne am na fa juróom-ñaari at yu teg tuuti ñibbi si waat Sénégal 1902 bi mu ñëwee dafa bokk ci pàkk yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa teg na fa tànkam ànd ak xéewal ya ko yàlla defal ci tukki ba barab bi dafay barab boo xam ne ñëw na fi wax nañ ne juróom-ñetti fan yi kori la fi ñëw wax nañ te am na fi fukki fan ak ñaar am na ñu wax loolu am na ñu wax itam jàpp nañ ne ñëw na fi daal ndax bi mu jógee Mbàkke Kajoor daal ci ñeenti fan ya ci barab yi mu njëkk ñëwaat fii ci la bokk bi mu fi ñëwee it mën nañ koo gam-gamle ak Fatxul Makkata waaye am na wuute tuuti ndax Fatxu Makkata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jóge Medine ànd ak saxaaba yu bari ñëw dugg biir Makka toj xërëm ya islam di yekk benn ñëpp jox ko seen bopp dugg ci lislaam fii nag li ko xaw a wóotaleeg moom tuuti rek mooy ay jullit ay waliyu ay boromi xam-xam yu daal liggéey ci diine ba yàlla gërëm leen ak ñoo xam ne liggéey nañ ci lislaam ba def ci liggéey yu ràññiku bi Sëriñ Tuubaa ñëwee ñoom ñoo ànd ak seen liggéey yu barkeel yooye ak seen xam-xam ak seen daraja bàyyi loola lépp ànd ak moom jébbal Sëriñ Tuubaa raayaw lislaam bàkk ko keñ ko ci liggéey bi nga xam ne demoon na ko liggéeyali ko boromam ci géej ga te bi mu dellusee am ci kenn ci naar yi ku ko wax ne ko bi ngay dem diine daa meloon na ku tumburanke koo xam ne ku ñàkk baay la koo xam ne dafa mel ne dañ ko tënk waaye bi nga dellusee dafa mel ne diine daa tënkiku mu gën a am doole gën a yees gën a rafet gën a baax yàlla may ko ñu baax ñëpp may ko yoon yu baax wi gën a jub
may ko itam xiyaaru mbàkkul waaw dafa wax ne lakkal wala yaqutta xayrahum yow yàlla yaa moom bindee fii waaye ñi ci gën yaa ma leen jox ñi gën ci mbàkkul nag ñoo ñëwoon fi jox ko boppam te loolu suñu borom moo ko wax mooy xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama te itam sëñ Moussa Ka nee ne foofee la kaang yàgg fóori yàgg kàngam ya fekkoon Serigne Touba di foon tenqam ya ruuya fa jébbaloo mënee su ko lim sow ak penku ñëpp bokk nañ ne malum kii toog tey jii sëtub sëñ Moustapha Sylla la te kenn ku ne xam ne sëñ Moustapha ci Mbakol ci taxawaam ci sëñ Touba sëñ Muxtaar Marème mi nga xam ne moo nekkoon fii kenn la ci Mbakol kon tey jii ñi fi daje ñëpp mën nañoo wax ne ijtimaa am la boo xam ne askanu Sylla seen fierté la seen contentement seen mbégte la ndax fii la leen Serigne Touba boole ci boppam boole ko wér sedd leen cër yu duun laata moo jëm fenn kon bés la boo xam ne tey mën nga ne feet la ci askanu ci la donte ci loxoy Serigne Muxtaar Marème Sylla la ko yàlla jaarale ak njabootam lu mel ne Cheikh Madiba ak i rakkam Serigne Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekk tey nag nga xam ne doomi Serigne Omar Sylla la te nekk jëwriñ ci barab bi nekkal fi mboolem ñabatu Cheikh Muxtaar Marème tey ji am na mbégte mu rëy mboolem ñi dëkk Mbakol ñëpp am mbégte du ma wax ne Sylla kese waaye Sylla ak Jaxate ak Jaanek mboolem koo xam ne daal Mbakol nga fekk baax tey jii bis bi sa mbégte la. am na ñoo xam ne fii lañ yeesloo seenu njébbal ci Serigne Touba am ñoo xam ne fii lañ jébbaloo am na ñoo xam ne fii lañ nësëre seenu jébbalu fas ko ci seen i xol dama waxtaan ak seen i bokk ak seen i mbooloo ndax nit la ñu woon loo xam ne ñu mag la ñu woon ci lislaam loolu moo tax lépp lu ñu doon def dañ koy settantal ba mu dëggu fi ñoom ñu jàngat ko ba mu wér fi ñoom ñu appliqué ko nam gën a leere moo tax biñ ko defee xam nañ ne Serigne Touba wax na ne laqante nii yaa malikil alfaza wa bii turaqi xizbaka alxufaza waaw alxizbul xufaaz nag mooy kàngam yi yoroon lislaam ci Mbakol fii daal mooy fatu makkata fi la lépp leere fi la ñëpp tënkoo nag ànd ci ginnaaw Serigne Touba ba tey jii kii di toog nii kilifa la gu mag ci Mbakol koo xam ne mbooloom boo nekk ci loxoom di kenn ci kër maamam muy kër sëñ Moustapha te moom kenn la ci Mbakol maamam kenn la ci Mbakol kon tey ñoo moo tax ñëpp a fi teew ñëpp am mbégte ñëpp a célébré mbégte mi kon ñu jox ko kàddu rek moo wax lim ci war a wax ñun xam naa waaw kay jërëjëf kon ginnaaw man Baye Fall la te dama nekkoon ci ab ay yëngu kon dañ lay bàyyi ak si Mourtada mi lépp lu mu wax si Mourtada waaw kay baax na jërëjëf yaa koy jërëjëf waaw kay baax na. asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf waa rajo Khidma 28 jërëjëf sëñ Fallou li nga wax ci barab bi wax ko ci sëriñ bi wax ko ci sëñ Muxtaar Marème mi nga xam ne moom la sëñ bi fekk si woon lu doy sëkk la xam naa duñ ca mën a dolli lu dut point bii nga wax mooy sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ki mu fekk si muy sëñ Muxtaar Marème kooku itam bokkoon ci aw askan woo xam ne ñoom ñëpp ay borom alquran lañu ay boromi xam-xam lañu ñu boromi cër lañu ci diine ñoom ñëpp bi sëñ Muxtaar Marème amee gan te fii mooy cosaanul ñaxal barab bi li fi indi sëñ bi xamuñu ko dëgg waaye fii moom mooy cosaanul ñaxal mooy dëkk bu mag bi mooy cosaan li kilifa yëpp fii moom lañ bokk waaw mu di kër sëñ Mañaaw nga ne kër sëñ Moustapha ngi nii sama ginnaaw kër sëñ Abdou Ba ngi nii ci sama kanam kon bërëb bi mooy ñaxal mooy cosaanul ñaxal bi sëñ bi ñëwee nag dalak sëñ Muxtaar Marème xëy na booba ñi koy mag ci ñaxal ndegam am nañu ko fi mag bariwul xëy na loolu tax sëñ bi séddee ko ngan gi am na it lu mu seqoon ak sëñ bi balaa muy dem ci géej gi ak ñeneen waa ñaxal yàgg nañ ak sëñ Touba yàgg nañ ko nemmeeku waaye bi mu ñëwee fii mag ñëpp dañoo jàpp ne gan gi ñoo ko bokk kenn ku ne ñëw nga siyaare sëñ bi ma kii ko yëgal ko ne ko yëg nañu ñëw gi nga ñëw ci noonu tatagal ko dalal ko waaw ndax ñaxal ko xam ni muy cosaanam ni bindam ku mag rek yaay doon kilifa gi naka jekk ñoom loolu moo daan am. loolu ñu wax mag moom. waaw mag moom ba tey mag moom la ndax ku mag rek yow loo wax ñëpp ànd ca loolu moo waral sëñ bi mu ñëwee fii magi ñaxal ñëpp a ñëw fekk ko fi ñuy jébbalu ci moom
ñi fas ak moom wëllëre yëpp nag mujj na ci ñoom ñëpp jiital sëñ bi nangul ko amul kenn ku dëkk ñaxal koo xam ne jëm nga feneen fu jox sëñ Tuubaa sa bopp. danaa ci nekk rek benn xeex bu gàtt boo xam ne ñett lañ ci magi ñaxal ñoo xam ne dañoo seete woon sëñ Tuubaa njaareem bi mu demee benn bis mu ne leen yéen ñii de nee nañ ma mën ngeen alxuraan ñu ne ko waaw nee nañ sëñ ma ñaaw ca la mu ne leen sëñ ma ñaaw dama bëggoon bu ginnaaw gee jotee ngeen ñëw nu waxtaan ci téereb yàlla bi sëñ ma ñaaw ñëw wax nañu ma sëñ tafsir buubu ca la. kon sëñ Mourala foofu li ñu ciy déggee mooy ndekete kon bi sëñ bi woote wala boog bi ko magi ñaxal di tatagal doonutoon mag ñoo xam dañoo màndi ci ceddo waaye dañoo doonoon ay doomi soxna naka jekk ñuy gisee ak sëriñ bi. dëgg la ki soos ñaxal muy sëñ Matar Marème jàng alxuraan moo ko indi woon fii bu mokkale alxuraan dëkk fi ab diir ñaan lew bii ñu jox ko mu sanc ko kon daara moo sanc ñaxal dëkk yi nga fi gis yëpp it kenn ko ci ne da nga mokkal ber sa daara loolu dëkk ba fa gis rek daaraa ko sanc. léegi mën ngaa yeggali kon ci bi leen sëñ bi wooyee. waaw kay bi nu sëñ bi wooyee sëñ maa bokk ja bi ñu waxtaan sëñ bi ne da ngeen ñëw ginnaaw gee bi ñu ñëwee sëñ mu ne sëñ nu ngeen demal alxuraan sëñ mi ñaaw ne ko man de mokkaloon naa ko mu ko jàngal mu jàng bismillaahi rahmaani rahiim alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wal aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun sëñ bi ne ko foofu doy na nan leeral loolu ne sëñ tafsir yow noo demee mu ne ko man de tafsiroon naa mu ne ko bisimilah mu tafsir diggante boobu daal di koy tafsir rek ni ñu koy tafsiree noonu ci suñuy wolof alif laam miim tekk ko par baat bi mu àggalee sëñ bi ne ko foofu nga yem mu ne ko am mu ne ko bisimilah ñu nekk ci ñetti laay yooyu di tafsir bañ noddu fajar ci jàkka ji mu ne nan dem julli yi bi ñu julli yee ba ñëw sëñ bu jullee day fatu ba ci waxtu woowa delsi ca ginnaaw gi mu woote ne nañ àggal suñu tafsir ba bi ñu àggalee bi ñu tàmbaliwaatee fa ñamoon sëñ bi nekk di tafsiraat ñetti laay yi ba fajar jotati mu ne nan demati ba ëllëg ñetteelu bis bi biñ ñëwee sëñ bi dafa wax sëñ Mañaaw ak sëñ tafsir ak ñi mu àndal dañoo wax sëñ bi ne ko nun kat dafa am lu nu juboo mu ne ko danoo waxtaan ci juboo nañ ci ne nan la jox sunu bopp ngay digle nuy def di tere nuy bàyyi loolu daal nangul nañ leen ko dañu àgg sax fi sëñ ma ñaaw na ko déet jërëtu ko ku ñuy digal ngay def di la tere ngay bàyyi jërët looy jàng doyati waaw loolu jaar nañ fekk sëñ bi moo tax sëñ moom alxuraan la seqoon ak ñoom kooku di sëñ ma ñaaw bi muy agsi ci sëñ bi mu ko fekkee njaareem ngara gi mu yor sëñ bi de ko ne loo yor mu ne ko lii de alxuraan la sëñ bi ne ko bisimilah mu yëkkati ko jox ko sëñ bi xool ko ne ko nu mu demee mu ne ko lu ci waay jëral da nga ko ci delloo ndax loo ci jëlee de ci alxuraan lay bokk te loo ci yokk mu ëpp te loo ci jëlee mu manqué sëñ bi ne ko xaakasa noonu laa ko bëggee wax nañ ma ne bi ma waxee loolu sëñ bi dane nañ ma yónneel sëñ jiw na ma defal nañ may wutal barak sampal ma ko ci kees sàngam ñu defal ko ci kees gi defal ko fi wan ak ci bis bi ndax alxuraan ji rek a tax sëñ bi sampal na ko bëgg a dëkk ak moom ndax alxuraan ji moom sëñ ma ñaaw ci bis bi rek wutal nañ ko keesu boppam ak wan yëppi boppam waaw noonu la sëñ bi defoon ak moom waaw noonu it la doon def ak sëñ Moustapha doo ko def ak sëñ ma ñaaw sëñ Abdou Ba ak sëñ ma ñaaw ak sëñ Moustapha sama waajur bokk nañu siyaare njaareem sëñ bee leen woolu ba ñëw mu ne leen na ngeen demee yéen ñetti ñii nu ngeen demee mu ne ko ñun de ñoo bokk suñu waajur yee bokk sëñ bi ne ana ko ci mag sëñ ma ñaaw ne ko Abdou Ba mii moo ci mag sëñ bi ne ko Abdou Ba lu ci baggi doon te nga sant Silla mu ne ko sama waajur ma tar la mbur tukulóor bi ko jàngal alxuraan ci Fuuta moom la ma tudde tukulóor bi moo tudd Abdou Ba mu ne ko waaw mu ne ko noonu waaye sa borom de am na lu mu defee lu mu namm si sa tur wi mu ne ko ubud rabbaka rek la tur wi tekk xam ngeen loolu xataa yaatikal yaqiin ñu ne daal ne xam ngeen li yaqiin ñu ko Mbàkke boo nu leeralee mu ne leen al yaqiin wal moytu jaamal yàlla yow Abdou ba faatu dikkal la loolu dikkal sëñ bi daal ne sëñ ma ñaaw Moustapha mii nu ngeen dem ak moom mu ne ko suñ rakk junu gërëm mu ne mbaa du rakk rek ngeen ko def sëñ ma ñaaw ne ko nun de noo ko mag ba xaw koo mën a jur te noo ko xamal téereb yàlla bi muy sëñ Moustapha noonu la demee ak moom waaye suñ waajur yee nag a bokk baay sëñ bi ne ko bu leen ko def rakk def leen ko imam loolu la sëñ Tuubaa wax ne ko Moustapha moom bu leen ko def rakk def leen ko imam loolu la sama borom def waaw
ak yeneen i waxtaan yoo xam ne day xaw a sori waaye li ma doon waxtaan rek diggante magi ñaxal ak sëñ bi lu yàgg la sëñ bi nee na leen itam yéen de barab boobu ngeen nu mu tudd barab boobu ngeen dëkk nu mu tudd ñu ne ko ñaxal mun a bindal am ko bindi jiim xaalong xaa dem dellu laam sëñ bi ne ko tegal sa baaraam ci laam gi mu ne ko laam gi de lutfulaahi lay tekki sëñ Tuubaa ne ko laam gi lutfulaahi la xaa gi moom xawfulaahi la jim gi jannatulaahi la yéen de suñu borom daf leen defal lutfulaahi ak ñewanteem ba yóbbu leen ci xaa gi di xawfulaahi ba ngeen ragal ko moom suñu borom jannatulaahi rek a ciy topp loolu seen turu dëkk boobu loolu lay tekki waaw loolu lañ mën ci am ci luñ ci mënoon leer rek noonu la. xam naa kon sëñ Fallou yow moom dama lay laaj rek dikku sëñ bi xam nga sëñ Tuubaa moom mag ñi dañoo xam ne xaw ma takkub dugub nu ko mag ñi di waxee ne fu mu sëppee rek moom faaw mu rus fa boo ko bëggee ak boo ko bañee léegi nag jeexit yooyu sëñ bi bàyyi muy jeexiti ziar ak barab yu tedd yoo xam ne nii ku dikk ñaxal ala kulli xaal ak ku dikkul ren te war a dikkaat déwén incha allahu boo dikkee xam ne loo ziar lu dul lii rek bàyyi nga la nga waroon a def jeexiti ziar yooyu ci sëñ bi mu fi ñëwee loolu looñu ci mën a indil. waaw jeexiti ziar yi daal li ma ci mën a andi mooy xam naa ne bi mu jógee ci géej gi fii la wàcc lu mat fukki fan ak ñaar ba mu jógee Sanosi ba agsi fii amul benn diir bu mu def ci fi mu doon jaar ba agsi fii boo amee fa mu yàgg rek ba mu ñibbee Daaru Salaam la kon mel na ne ruusal na fi ci ay xéwal lu bari te sëriñ bi muy ñëw itam dafa waxoon borom na ko ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wala tag fi naa yow ma jam'il xalqi niiraana su ma delloo ca réew ma na nekk seen honneur mooy nekk seenu texe na nekk itam loo xam ne day doon luy fekk seen diggante ak sawara te yaakaar naa jamonoonteeg borom jamono weddi ko moom lu ne xaj na ca waaw te bi mu ñëwee loolu moom la jeex takk ndax ñi ko joxoon seen bopp ak ñi ko joxutoon ak ñëpp dañoo maase jox ko seen bopp di ko déglu kon ni ko si Murtala nettalee ba ca des nag mooy ku ko joxoon sa daraja ku ne wàcce woon sa bopp ngir jébbalu ci moom bu la fekkoon ngay benn def na la ngay téeméer ndax fekkoon na la ngay dund ci barke fekkoon na la ngay dund ci xam-xam am na ñoo xam ne fekkoon na sax ci wilaya waaye ku ci ne ba nga jaxasoog Sëriñ Tuubaa bu dee wilayatu àgg nga fa ca ba plafonné bu dee barke yaa ngi am loo xam ne ñaqoo ko sa doom ñaq ko bu dee mbooloo moo am itam yokk na ndax ba léegi nii Sëriñ Murtala mi toog rek tey ji mën naa yónni murid yu bari ci yoonu Sëriñ Tuubaa tey. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin mal absa wa safar.